asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu alxaaji Mbengue Diop ak Mame Ndokh TV mbokki jullit yi mbokki àddina mbokki réew mi tey nag dañoo ñëw di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ndax tiis wi nga xamante ni moo xew fii tey ci commune de Tivaouane ban côté la mooy ci wetu Ndiassane boo ñëwee ba ci angalu Ndiassane bi rek nga jàdd à droite boo jéggee raay bi tuuti rek liñ doon waxtaani fan yi yëpp foofu la amee gis ngeen vidéo bi nga xamante ni moom lañ ci def sànq di leeralaat meneen mbir rek mooy bi ñu creuser topp li nga xamante ni mooy information yi gën a dox gëstu liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom la le commissaire Diouf def ak les agents ku ci mel ni commandant ak ki nga xamante ni mooy adjudant ak les policiers de la commune de Tivaouane ak seen commissaire Diouf liggéey bu rëy bi nga xamante ni moom lañ ci liggéey bi ñu gëstoo ba ci biir am nañ ci ay traces yi nag mooy di wax ni xam nañ ni ki nga xamante ni moom la mbir mi dal góor la bi ñu toppee ba ci biir it xam nañ ni xale bu góor la boo xam ni Jakarta man la bu yoroon Jakartaam ay nit jël ko indi ko ba foofu bëgg ko agressé xam naa mu xeex ak ñoom ñu assommé ko jël birig dóor ko ray ko ba pare taal ko li waral nag ñoom information yi mooy bi ñu ko gëstu ba ci biir ak liggéey bu rafet bi ci la police bu Tivaouane def ak seen commissaire Diouf mooy gëstu nañ ba am ci ay éléments yoo xamante ni dàll yi xale bi soloon jot nañ ko gis ci lieu yi nga xamante ni mooy agent yi fa commissaire Diouf jàppaloon gëstu nañ tamit ba gis yére boo xamante ni yére bu taq ay deret la mënuñu wax ni xale bi moo ko soloon wala ñim doon jëflanteel ñoo ko soloon waaye fekk nañ fa benn yére boo xam yére bu taq deret bi ci des mooy li tax ñu xam ni Jakarta man la mooy gëstu nañ ba gis casque bi nga xamante ni moom la xale bi soloon kon ça veut dire que ni Jakarta man la li waral nag ñuy wax loolu information lañ ci joxewaale boo xamante ni képp koo xamante ni am nga sa njaboot boo xam dafa yoroon Jakarta daan ci liggéey nga jékki-jékki gisatoo ko na nga ñëw def sa réclamation ci police bu Tivaouane ndax yooyu information lañ ci jot a gis waaye nag ñuy wax ni rek am na ci loo xamante ni dafa ñaaw te rafetluwul sax ci di ko wane wala rafetluwuñu sax ci di ko wax waaye nag dafa fekk ni am na liggéey boo xam boo koy def bi nga war a wax mbir yi ni mu demee pour le moment identifié wuñu ba xam ni diw la identifié nañ daal ba xam ni góor la identifié nañ ba xam ni Jakarta man la waaye ni ñu ko rayee ray bu ñaaw la ndax wax dëgg yàlla yonent bi bu njëkk nit ñi amuñu woon sax fitu gis deret waaye léegi nit ñi dañ lay rey ba pare taal la surtout ci côté boobu nga xamante ni moo jëm ci côté Mbodiène topp ci côté dëkk yooyu nga xamante ni moo jëm ci côté Ndiassane ay wala côté yooyu bis bu ne waa environnement ba kaas nañu tey wax ni ñaan nañu ñu may yokk seen sécurité ñaan nañu ñu yokk seen li nga xamante ni mooy taxawaay bi foofu ndax loolu mu ngi bëgg a répété wu lu bari li ko waral mooy ñoom wax nañ ni kër yu bari yi ñuy jënd foofu ba pare miire ko ba pare bàyyi ko foofu loolu waral insécurité bi ëpp foofu vraiment jëfin bi ñaaw na am na ci loo xam kenn mënu ko wane kenn mën la wane doomu aadama ku ko mën a def noonu mënoo xam naka lañ ko mën a expliquer waaye daal mu gudd mu gàtt mooy yooyu mooy information yi nga xamante ni moom lañ ci gis mooy information yi nga xamante ni moom lañ ci xam mooy information yi nga xamante ni moo jot a génne insha allahu rabbi bu yeneen information yi ñëwee dinañ fexe ba dinañ ci contacter ñi nga xamante ni ñooy def liggéey boobu muy la police de Tivaouane ak le commissaire Diouf lu ci gën a leer rek dina lañ ko wax waaye daal li gën a am importance ci waxtaan wi mooy ñu wax leen ni leen képp ko am doom yoo xamante ni dafa yoroon Jakarta di liggéey te gisatoo ko ñu ngi lay ñaan nga ñëw à la police de Tivaouane nga réclamer ko bu ko defee ñu xool ñu wan la bagage yi nga xamante ni moom la ñu identifié ci fii drame bi amee nga xool ba xam est-ce que seen njaboot la wala seen njaboot police de Tivaouane nag def nañ ci liggéey bu am solo police scientifique ñëw na liggéey bu am solo sapeur ñëw fa liggéey bu am solo mais ñu ngi ciy remercier bu baax a baax le commissaire Diouf ak ñi nga xamante ni yoon élément yi mu àndal liggéey parce que wax dëgg yàlla liggéey bu am solo la ñu ci liggéey mbokk yi loolu la ñuy indi loolu dina wax ne dañuy teg foofu suñu baaraam bu ñu gënee am leneen lu gën a leer dinañ ñëw wax leen ni leen mbir mi fii la toll waaye daal jëf bi ñaaw na fu ñaaw gën a yam bi ci des it mooy loolu waa tund wa wax nañ ni répété wu na
amaat man nag li ma ciy wax mooy xale yu yore Jakarta ñoo war a bàyyi di yab ponkal yu leen ëpp doole wala même bu dee xale sax di la jaarale ci àll boo xam yéen ñaar yéen a fa ne parce que xale mën na laa jël koo xam yaa ko ëpp doole ngeen dem ba mel ni instant fekk dafa dugal ay nit ñoo xamante ni dafa complot ak ñoom pour boo ñëwee ba foofu ñu song la nangu sa Jakarta boo bañee ñu escanté la boo bañee ñu rey la kon nag nit ñi ñeen def très attention borom Jakarta maan yi ci di yàpp ñoo xamante ni dañ leen di jaarale ci àll bi boo yebee nit li nga war a def mooy jaaral ci digg tali bi ñëpp di la gis bul jaar ci àll bul jaar ci ñal bul jaar fenn jaaral ci digg tali bi ñëpp gis la loolu conseil la boo xam dama koy jox sama rakk yi yore Jakarta sama jarbaat yi yore Jakarta waaye daal may ñaan ku gis vidéo bi na nga ko partagé ba ku am sa doom wala sa jarbaat wala sa njaboot bu yoroon Jakarta te gisatoo ko nga ñëw à la police nga réclame maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp incha allahu rabbi bu enquête bi gënee avancé dinañ jël si wax leen fan la toll alxaaji mbégi jëm ak man ma si bi jërë ngeen